ayte ladies and gentlemen ayte mbekté contentement kep ko xamanteni mu ñuy bayyi xel mo xam nga nek diwanu medina sabax mo xam nga nek postcor ayb mo xam nga nek dakaru ndjay kaolax nangaan wala fo muñti nek ci aduna rawatina diwanu gambi bu ngeen gisé li ci sama ginaaw ah gaay dañ nañ né elzo fan nga dugati comme ko man jinné la way tay dama fekk ci jinné jo xamanteni gaay jomal na ku ne bimu len daré jomal nak bobu xawona nek ndaw yagna de lolo lima len di wax ni budé yag ngeen suivre kima wax xawona nek ndaw ay 2020 2019 ana corona ñu defone déplacement bu am solo déplacement bu yaatu comme niñ ko défé tay ji dé ñoo am fuñ ko fekkon am ci liñ ko fekkon amone lu mi wadjal amone lu mi dor ba tay yalla suñu borom liñ ko doon ñaan mu def ci tawfiq yalla suñu borom liñ ko doon ñaan moy visibilité yalla suñu borom liñ ko doon ñaan moy nit ñi bayu ñu xel mën nañ wax ne alhamdullah nit ñi ngi bayu xel nank nank ba tay diwanu senegal diñu safo diwanu gambie diñu safo ñi naan senegalais la ñi naan gambien la a vous de juger man xawma ci dara bu ngeen gisé all bi ci sama ginaaw nak xamne DJ Elzo tay dafa setti nanan kulli fadlin buñu tiktoker senegal xali dem ci jaw kecap buñu tiktoker xali dem ci zal youtubeur buñu tiktoker gaay xali dem ci ñu bari waye buñu ñëwé diwanu gambi buñu tiktoker gaay ni tidiane sow buñu kan moy tass sey gaay ni tidiane sow mais djublu ci dara retane fo dind stress ni nga gamé di waxé stress out DJ Elzo tay def déplacement bu amati solo ñew nara laja tidiane sow liñ doron 2020 2019 ba 2023 ah succès bi ñewna mais lima jaxal ci célébrité yi moy gaay duñ dëkk fo xamanteni nit ñi dañ leen di xam di leen sonal non xol leen all bi gaay jëlal ma all bi cameraman jëlal ma all bi all bi lama tidiane sow andi man nar ko fi fekk amal ak mom waxtaan bu am solo gaay tidiane sow DJ Elzo TBMS kaolax senegal am from ci gaay legui ayte let's go Assalamualaikum. Salam. Ndaran deug deug la len di won tay. Da nan barke alquran. Wa me wala bok. So ay jolone. Wala bok. Ay ni gay. Mi fi mande nak go jige bu. Yow do ko gambi de. No gambi la takata mi bay. Mais all bi dama ji. Ah mais gis nga rek non ma fi mom nexa nek quoi galabe nek ni quoi tissum way le grand tiktoker borom senegal wala borom gam borom senegal ah da no war borom senegal mais nice ba senegal jam ayte salam alaykum encore une fois de plus salam alaykum once again tay nak ñi ngi fi nga xamanteni mom moy diwanu gambi joge nañ senegal donc DJ Elzo mo len di duggal fu ne mo len di andil ku ne mo len di won ku ne célébrité bu ngeen munti xelat na len ko wal gaay ci limi yeungatu di ngeen ko xam ci limi yeungatu di ngeen ci tek beut ci limi yeungatu dina len ci andi ngeen xam naka la fan la doore ak moy kan gaay nak tay bu ngeen gisee kanam bi ah ñu bari seen xel dina am ci lu mu dal mais yexé guñ fofu come down gaay nank nank rek liñ koy reprocher yépp liñ koy tumal yépp ak lika gaay du soxla yépp man ma ñew pour andel lan ko bu ngeen gisé sank ci sama entrée ni may duké ngeen xol all bi mu nek ngeen xamanteni mu ngi laxat ngeen xamné mu ngi job mu ci projet yi ndanan kulli fadelin mu ngi ni salam alaykum encore une fois de plus di rafetlo dalal bi aussi mbekté contentement ñu fekkat la tay ci sa rukh tidiane sow naka ngay nuyo ñi nga xamanteni ñoy sa ay fans naka ngay nuyo ñi nga xamanteni ñolay sétane ta xamaguñu yow yaay kan également ñi la bëgg découvrir ayta bayna la kaddu bi doxala waaw nay wax assalamu alaykum fepp fois ma nek diñu xol ma nglay wax assalamu alaykum dila jox loxo dila nuyu yow Elzo DJ Elzo yow man ak yow yag na du tay ah di contane bu baax ci ñew bi vraiment di contane bu baax tamit ci interview bi machallah di nuyu sama mbokki gambien di len wax ki moy DJ Elzo xamna dama ken dootugo presenté ndax mom yag nim tojé Sénégal non tojé Gambie so di wax I'm so happy to see you here in Gambia and you're very welcome thanks ñu gëna yaata la xam ci kanam inshallah jaajeuf dama may xëccalé na ma you're very welcome so
we can speak English, but because we was at school. Of course, so yeah. We are right. trying. I know, I'm right. not yeah. good, but I'm trying. You're good. You're good. Yeah, Aïcha. You're good in English. Aïcha guy, mungkin non. Deng ingen. Linga khamatin mom leti jan Saudi New York. Dalale ko linga khamatin nyoko isafo diko baikel. Manam linga khamatin nyoy ay fansam. Waay tijan tay bëgguma émission bu yomb dafa mel da nga xawa sédé waye bëgguma mu yomb quoi parce que tijan barki alcorane kali xalé jigéni ñi ngi def coalition bo xamanteni rawti na xalé goor xam nga yow ci ko problème nga am non lool mo mais problème yi ci fofu non batay tijan te bo fateliko 2020 2020 nolo ko gamé waxé moy année bi nga xamanteni covid 19 amon ñu dooron ben interview bobu ya ngi don start sa carrière bobu ñu bari xamagu ñu la right parce que ma la koy sank na la 84 niñ ko don génné ak légui sax bokkatul deugantane so vitamine bokkatul wala wax ji gën la bal c'est à dire nit ñeeng la commencé xam deugantane naka nga dundé manam ñaari life yo non bu ñëk ak tay ji ni la nit ñi di safo ak niñ lay baye xel naka nga dundé lool non well I must say that is not easy like les français de tous les débuts difficile donc mon nané dañ doon commencé bobu kenn xamuñu mën na né yow suñu tax gaay gën ñu xam ci nga bokk parce que mën na né bobu mo nekkon sama première interview ak yow donc dang ci am part de responsabilité et puis dama la ci gërëm bu baaxa baax you know and non la quoi non la life démé du nekk nit ku nekk ak ci li ngay yëngu il faut mu am début il faut mu am commencement and du mëna yombu il faut nga nekk ci di xoos di ñafé di gëna fight pour nga am li nga bëgg you work hard to get what you want la nga do donc ci lañu nekkon bu ba légui ñu ngi ci di job di door di jëma bëggal nit ñi xam nga di gëna wone suñu talent di gëna wone suñu bop yeah non la démé quoi ba essa bi fuñu toll ni mëna tollaguñu fenn quoi mais dañuy sante yalla xamné avancement amna people knows us like nit ya ngi bëggé xama té lolu sante yalla quoi dañuy xamné rek du fuñu commencé bu nekkul fofu lañu taxaw ba légui dañuy gis né carrément que ni ñoo ngi avancer donc loolu lañ ci sante yalla du wax na nak mom carrière mom non la ak lu mu mënti doon ak ko mënti doon il faut que nga commencé té du yomb xama nak fo mënta gis sa bop ci kan da nga xamné tamit yaangi liggéey mais yalla mo ngi la ci fekk ci quoi yaangi ñaan té yalla mo ngi nangu nit ñi la bëgg ñu ngi ñaan té yalla mo ngi nangu donc mo naan non la commencé quoi yombul fitna metami tidiane sow ak xalé jigéen parce que lañu na la néna la nganéma parce que du tidiane sow mom la gaay xamone comme né di gaay yam waxon na ma gaay ñi ngi lay woy tidiane comme sa tour ñi ngi lay woy daddy brown parce que lolu c'est-à-dire man dama la yag top man dama la yag flow depuis ngay commencé sa carrière that's so old ma don animé oscar de vacances nga don ñew dama dima support dima bëggé mo tax tay jigéen suma la doore la won ben affaire nga toll fi tay mbikté la contentement mu jogé wat sénégal ñeu fékkat la nga nek ci benen step lolou mbikté bu reuy le pour man mais daddy brown digëtu tidiane so rek lañu digg xalé jigen ak tidiane ak tamit daara ji nan la déwé tidiane xamu ñeu ci lolou bro daddy brown mi nga tudd that's so yesterday bro lolou non mais est-ce que say fans yu bari xam nañ ne daddy brown dañ la ko dan wowe non bobu buguma sax mu jëm kaw nak bobu dama bëggul sax mais fagu jëw bobu té nga ñinga xamone ba légui ñima xamone bobu yag na ben la koy dégg té lolu mën na anam yëp ben yo la koy dégg donc tour bobu passé na isaay tiyan show rek ngay dégg ci boy mais parfois gëli na ma ay tib mais xam nga yoyu mom ti lan non tib bi xam nga yo xaar bi yo xalé jëgë ñu ñaara gël nga am nima ko naka la black max ha Black Max, wow. Son frère, bro. That's my bro, Black Max. Nyak na sa number. Après, tu y andes, demain tu y andes. Nala johan bam, yeah. Nyak, mon père mungil aje, nyak gel gam. Tiyan, nyak gel gam. Ak khali jikin, nak khali deme. Parce que yang itu si jambin, mais yang si. Nee, man, nami santi ala kuah. Man, ak nu momenti mel, halal? Tiyan. Ak fu momenti tahaw, sama position nu momenti mel. I am good. Mane, I'm good. I am happy. Mane. I'm living my life happily. Do wa defal nak rek ñaara gel gam tiyan. Na mo lu doy gel. Man no xaram xam tiyan. Da nga tass ci jambri. Da ngay ñew ñaata copain nga am ñaata ki di tass ci jambri. Yow tay man may tass ci live on direct. Non. Ñaata gel nga am yow? Aw ma gel. Tiyan. Man aw ma gel parce que xam nga man yow xam nga man dama halal ba duma am du gel quoi. Man yoy duma ci dox. Ñetti at gisuma la xamu ci yow dara. Ñetti atu yalla gisuma la xawma ci yow dara. Waxala gaay. Légui ma jallalé yeen ñi nga xamanteni yow japp nga né
tidiane mom nga nekkal neena amul gel yow japp nga ni tidiane yow la bëgg neena amul gel amna fusi gel ak jurom ñaar amu dara tu sa waxo wa mais ma ngi sante yalla ñu ngi may topoto nak may topoto nan non ñu ngi may topoto man bama xolé xamne no xamna ñi ngi lay topoto mo dama na ñaar gel nga am soxna sa may topoto kan la ci non mais amu gel mais soxna sa may topoto wa kan moy soxna lay tidiane non mais awma soxna tidiane wa nañ dem kom ko bëggo jeex wa lay dem dem nañ ci ko bëgg duggal quoi da nga bëgg bay ciolu rek bo démé la mo dama laaj ko ciow bobu non mom lay laaj gaay ñaata gel nga am ak ay kan moy sa far ak nan la tudd kay mo c'est que xam nga boy sériwuñu boy they are not serious so I'm a break every relationship ku fi serious so I'm a break your relationship man mission bobu la nek dox ku fi sériwul da lay wa d'accord leg boy serious yow are you so no I'm very serious man like yeah man ni la mel honest dama serious boy nekuma fi date I'm not dating like I'm halal we keep it halal 100% say marke encore da len di defal vidday da len lool man kuma andil ka mel ma wat da len di defal mais d'accord xalé jigen yi ak yow dina ci ñëwa ci kanam okay dama tay parce que biñ fi doon juggé 2020 ñi ngi doon wax nan yeen projet ngay wajal parce que tay ji nak suñu téway fi ni faaw ñu focus ci li nga xamanteni moy say projet ci in the future lan ngay wajal parce que gis nañ fi aba show ni mi def lak yow dem grand théâtre wala bok di def aba show comedy show xam nga di invite guy ñi dag pass di ñew parce que xam nañ ni li nga xamanteni mom moy art bi su nekkul publicité amul xaaliss YouTube bala mi fay wala bok ni mi fay dafa xaw low TikTok tamit wa de same comprendre donc yow est ce yane événement ngay wadjal pour bo wala bok yane collaboration ngay wadjal def ak artiste nek Gambia ak artiste nek Sénégal parce que wa Sénégal aussi dañ lay follow fofu nga starté tam deugandal naka ngay wadjalé projet ak fan nga ci tollu bon wa ñu ngi ci comme d'ailleurs barki dem la joggé Sénégal barki dem la joggé Dakar donc amna ñuma nekkon di gissel di waxtaan ak ñom ci affaire future bi comme ni ngi ko waxé donc mën nañ japp né mën nañ ma xaar côté Sénégal de même côté Gambie waaw ndax ñoo ngi wajale graw même programme yi am fi di Gambie ñoo ngi ci duggal suñu loxo bu baaxa baax waaw parce que comme ni ngi ko waxé dañu laxatu woon di job wone suñu talent gaay bëgga gën ñu xam ñu soga sour yenn affaire yi yenn programme yi donc noonu la démé quoi motax waxu jëmu ñu génné ben projet wala ñu jëm ko wax fenn mais dañu bëgg rek liñu bëggoon ñun moy wax liggéey ba gaay gëna xam ñan ñoy tiji kan moy tidiane ak limi liggéey su ko défé ñu sogo né fessel projet yi su ko défé gaay gën parce que dañuy xam né bu ñëwé rek ñëppay baat ñëppay apprécier donc that's it mais tidiane c'est tidiane da nga doy wax quoi mais c'est tidiane 2020 fan la fekkon nan la tuddati Fadjoukounda naka Fadjoukounda ouais fekkon na la fo wer kor la won do sumu djumula waaw je pense wer kor la won ñu fekkon ak ben telephone bu ndaw mi tidiane ak technologie bi fi ni nim séré ak connexion bi lon naka la def ba dugg ci xol Gambia yi naka la def ba marqué li nga xamne mom moy empreinte connexion fi séré man néna len dotuma jënd connexion baal li ngeen di def man non man defuma publicité dé xam naka ngeen koy advertise defuma advertise mais dama len di waxal wañi len connexion bi ndax Gambia yi nek ci jamm connexion da fi séré ñom ñep man da la fi dé dekuma fi dé damay déluat Sénégal waaw da yone tan orange ni mi def jid yu na ra orange wañi len lolu baax li baax way tamit nañ wax deug yalla na ngeen ñew tamit ngeen tek loxo gaay ngeen nek sen sponsor ngeen wonal len am ngeen xaaliss jël len xaaliss bi len di population bi len jox ngeen delawat ko ci ñi parce que ñi ñoy ndaw dekk bi ñi ñoo mëna yobbu li nga xamanteni mom moy aru gambi fu sori daf leen loolu am deugantaal ma ngi leen di xaar nak tan leen ki loxo ak ñam nakal ñam plaque max lool moy yoon ñepp ñepp samay waale lool moy yoon wala lool moy yoon jall naka nga def ba dugg ci xolu gambi yi bon jël ko connexion ba gañu xamna ne wa ba non deugantaal comme ni nga ko waxe gambi maintenant sen connexion bi charna mais noy def li gaay do wax so beugé dara fo nga sacrifice if you want to get something you have to sacrifice yaw da ngay def lu bëré pour am dara quoi mais ak Gambie dafa différent quoi parce que ñepp xam nañ ni que même bu dé Sénégal liggéey bi ni fofu la gëna yombé fofu nga ci gëna gisé sa bop Gambien nak mën na né yombul la quoi pour nga market dara ci ñom yombul mais ñu ngi sante Yalla parce que luñuy def effort yi ñu nekk di def lum tuti gis nañu ne gaay ñoo ngi ci gis seen bop and
ñu ngi flow waaw ñu ngi content ci suñu liggéey donc lo dañ ci sante yalla mais liko waral du dara du liggéey ha tok di xalat na la wara mëna def ba gaay bëgg li lan la lan moy li nga xam su mako défé people will love it and people will enjoy ñu focus ci lool nonu waaw man ak ñimay jappalé ñëpp waaw parce que tidiane nekatul ben nit bo xamanteni day tok di xalatal bopam di defal bopam tout lepp lu mënti def dafa am ñu nekk ci gannaawum waaw du jar metu tour mais am ñu nekk sama gannaaw di ma jappalé di ma yok xalat di ma yok idea yeah ñun tamit dama leen di gëreem bu baaxa baax lool rek mo waral gambien yi da même sénégalais yi képp ko xamné mu ngi follow tidiane nga sopp ko quoi waaw non la demé creativity mais gaay nenañ tidiane sow moy the best tiktoker in gambia ah dañu koy defalé rek gaay nga fi dé lool lañ wax dé non gaay tidiane naka la dafa sa di bëgguma nga ñëw fi di def affaire de non gaay samay gaay la ñëpp samay way la lool du fait yow ya fi mënu wala mëno fi non mënuma fi na hel na mënuma fi simi sa wéri nga waxuma gaay ya fi mënu wala mëno fi la ñima fi mën ak bari bo dama lolou dang ko pour da gaay yo yalla yalla ken mere la rek sa non du lolou yalla xam na ko waxal rek non waxal li fi non yalla yalla xam na ko de munuma fi munuma fi man la la dafa guma fi daralu leg yow yow solo yow kan mo fi mon kon non gaay ñoma jitu han waxuma ñoma jitu jigen gaay ñoma jitu de jigen ki xolal ni mi tassé sin ci nangul ci tontu bu len poser de lol bañ len bu len wax yalla xam na no xolal gaay ñoma neena mom munu fi te xamul ko fi man non non gaay ñoma mun leg kan mo fi mon nema ki leg kon bala max mo lo mon yow du sax sama morom Blamax du sax sama morom Blamax xolal non non du question sama way la xolal Blamax moma jidou ci affaire bi ñu moma tak ci yone quand même boy Blamax Blamax moy non du gaay légui yow kan mo fi mën légui su deul Blamax Blamax kan mo fi mën non mais gaay ya nga fi dé comme kan non genre xam nga su mo bëggé tuddu ki bay ki wala ma tuddu ki bay ki xam nga bëggu ko commer non non dama wol non sax mais dama xamné TikTok yow sax bo duggé TikTok Gambi bo duggé TikTok Gambi di nga gis ay page yo xamne ñu upp tidiane sow ay followers ya nga comprendre ñu upp tidiane sow ay likes ñoko upp ay xam nga ay abonné ñoko upp everything so lool lu xadu jeex tidiane sow kenn ku nekk la seen gannaaw rek di taxalé di laal fé lool rek la mais duma ci lenn mënuma fi buñ mako waxé tamit duma ko gëm xam nga duma sax japp lool duma def lo sama mind I'm nothing gaay ma jitu fouf ma ngi xol sen gëna ma ngi top sen gëna ko bu fi nek di gërem kenn wala di ki xolal non gërem ma kenn tuduma ben tour su caméra ay ofé man xamna ni dina may ma fi mën dama don sobal gaay man lool xamna te dina lem ko sina bal ma won len même bu ko nangul ko dina sina forcer ko mu wax ne mom mo fi mën ayo after bu gëna ofé bu len wori di ngeen am lepp xam suma non ha lool du mo xer elle dooy digolaté quoi di jàn sow laaj lañ na fan nga doore nga wax ñu naka la démé won metti won na ba tay ya ngi am link ak wa Sénégal ak wa Gambie mais tidiane tamit à part TikTok bi lan lay def comme liguey parce que tamit connexion bi ngay jëndal voilà foro ko dé wala may ñu lo donc fan nga koy jël tidiane lan lay def à part TikTok bi amna benen business bi wala fa ben tuba bu koy financer dégg na lool tamit nañ am nañ ben ko xamanteni fi la ñëw doon ci wursay affaire rek Amérique la nek mo la yone mo la jegna jeuna na la iPhone 12 Pro Max non man luma wax la dama ko laccé bala fi jeuna na la 12 Pro Max tamit defina keur bi nga nek tamit mo la ko louel appartement am nga benen appartement boy xamne fa ngay dallo lol yeb degna lol deug la wala deug amin lol ke yalla don deug lol ke yalla don deug amin ya rabbi xaw ma sax tubab man ban xarit tubab tiyan boy waxal la gaay lay sala parce que fa ñu xam la non deugantan ndiala man xawma ben tubab wa man ay nit ñu rek la xam man ku xess sax xawma ko man xawma sax nit ku xess xale jigen yu xess yu goor yu xess man xawma ci kenn man ñima xam ñepp dañu ñuul donc ma tubab mom ni lañuy def am kenn ku lay financer kenn financer ma tidiane sow luma moko liggeel bopam legui tidiane lan lay liggeel a part TikTok bon businessman la businessman dafa yaafu non wa attends da ngay jaay dorop non businessman wala moy business non damay jaay yire nak fan legui fan la sa place nek nga jallale walé publicité bi sa place mo ngi tabokoto nek ci highway bi kon yow li ngi may rek statue yeb tidiane ya mo boutique bobu li xale bi jigen bobu kon sa lan la yow ki def photo rek pusi gis na ci ko mol sama jabar bo mu degge nga bal dam ko gis rek damay jallale wal waxal koku moy sama manager
xalé bobu moy sama manager ci nit ñi di wut manager goor koku moy contrôler ep koku moy contrôler lepp yow kay li mo tan nga wax nan kon koku mo nek ci gënaaw lepp lepp lu fi bax lu nek mom la ok ya lu fi bax lu nek koku ko waral man la tuddu non manager tuddu miss manager tidian xol miss manager yow neew ci yow sa yon nek bu fi waxati sa yon nek gaay yi seran tidian so ki bëggul ngeen xam ko bëggul ngeen xam ci mom dara non gaay xam nañ ma gaay xam nañ tidian so moy lolu tidian so mom ben mais sa manager nan la tuddu sax au moins pour que lo soxla gaay xam ne ki lañu joko pour wala yob ko ci programme ak yoy non non man mom gaay kuma su jot dama lay jox dama lay bolé manager quoi manager mo amul tour miss manager la miss manager la ah moy sama manager mo ki ma bëgg jot ci mom ngay jaar mais kum bo mënu jaar ci man ci mom tamit bo jaaré ci man dama lay yéggalé ak mom ngeen yéggali sen mission Tidiane dig na gaay mënuñ la yobbu ben programme ndax li ngay laaj dafa cher non wa mais tamit non jobé ko laaj nak Tidiane dafa cher lo xam nga nak ngeen waxé cher ci ang c'est expensive expensive wa expensive expensive nañ ken mënuñ jot ci yow li ngay laaj dafa bari non man en réalité sax man bama xamé xamna Tidiane Sow du nit ko xamanteni ni anglais an outgoing person ko xamanteni day gën tout temps man toujours ma ngi indo ma ngi ci kër yi ma ngi ci sama biir kër du may gën lu bari mais tamit bu fekké ni daf la soxla matière de business wala ci ngeen liggéey il faut que tamit da ngay tek say programme waaw su ko arranger xewrun mais daf la xamné arranger wala tamit quand même si am ci business bi da wol non sax da wol non sax mais tamit ku nek da ngay wax li nga xamanteni mo lay arranger parce que liggéey lañu wax liggéey nak tamit ñaar nit ñokoy xex wa da ngay tek mu tek mo tax Tidiane jafewul de Tidiane musul jafé Tidiane gëna yombalé mais Tidiane dafa jëndi Tidiane biñ xamone bu jëk dafa fété won Sénégal ba ci yag dafa melni Gambie dañ ko arrasé na xëc ko légui dafa fété won Gambie carrément wa no xam nga Gambie yalla non lo tam fa nga léro parce que mënon nek Sénégal wa no xam nga lolu Gambie yalla wara Sénégal rek wax rek suñu première interview bi lañu ñoo même question wa mais lima ci mëna léral moy Tidiane sou Sénégambien la mais mënon né sénégalien bo sénégalais duñ la gis parce que xam nga I was born in Gambia but I grown up in Senegal like Gambie la judo mais Senegal la yoro ati ma def Senegal dafa ko mako Gambie okay parce que Senegal yag na fa trop mais Gambie la judo kayte Gambie la yor Gambien la 100% mais bo né sénégalien la rek c'est parce que lu nek ci man lu bari 75% bi yeb Senegal moko def ci man donc man na 25% bi la jilé Gambie et puis Gambie moma meñ quand même mais Sénégal nak moma tal okay. Donc motax man fuma taxaw ma ngi bakone Sénégambien I'm so proud to be Sénégambien so that's it yeah yene ko deg de nangul ne sénégalais nangul nek gambien nangul wax kan moy gelam nangul wax ñaata la am le may noté de non eso ci mom non da ngay dougalat quoi da ngay bëgg yow légui man damay dougalat yow légui noy def yow mi nga xam da ngay tass non man damay tass de tass ba paré publié ñëpp gis ko man damay tass parce que nak gars dañu wara sérieux nak mëno fi nek di am ay téméré gel wa nga am ay 100 far 100 do légui d'accord xam nga man yow do xam nga non xamna xam nga man ben la am non yow da nga fi del yow xam nga lo xam nga man ben kessé la non si légui yow Tidiane ndax li ngay tass suñu jambre mëss nga ci am problème wala dëd nga so lay nga nek di dox ci mbéd ba ci yag rek kenn poñé la la yow mi yaata sama sébi ndoy mëss na la dal non wa question bi nak mang koy jot nak ci ñu bari Tidiane li ngay def ni ba do ci am ay problème ak yoy non pour wax deug nak awma ci mësuma ci am problème mais est-ce que ya ci xaar problème tamit mang ko ci xaar bu baax baax ok ah masna ci duma ko tudé problème nit wonama nak dama tiyan taskan suma sey mais ak nim ko don waxé xamna né merna mais lima def ci sama xalat fexena ba fixe rendez-vous ak mom ma tok ak mom waxtan ak mom ñu trouver terrain d'entente xam nga négocier affaire yi bima jubolé wat digënté bi ci di jari amul lu né yow yaay ciu ja yow dara do xew ki dina jay fereñ jay ta do wex du ñuur boy bi barké amona du karim dama defara digënté bi so monale lo xamala du problème ndax gaay bi ma woy meron na mais à la fin mu jëna doon sama xarit mu jëna doon sama gaay ah da même say dama ko bëggula wër rek mais ki di caméra sax ba ta se ba ta se me gëna wam tamit mu jëna bokku ci staff bi xam nga non la démé quoi ba nu né ñi jiggal ta sank ya ko doon défar nan ko ok good
question boy ni wéjéna la ni lay def mo na buna ma dafa sérieux rek non lolou duma ko meuna dégg meuna dégg lolou quoi non xam nga dama xam ni ni gaay mel ñak sérieux bi gaay sérieux sun infidélité bi nek ci dëkk bi dafa upp loxo ko ci wax mo ne non mané tidiane nak defal tank yow jang alcorane si yalla sun borom mo no ne yokol len xétu sayidina muhammad mais yow ku doxanul meuno tak mais defal tank mais da ngay wër ñun ci lamba mais attention de musuma tass sey musuma jëmal duggu ci sey ci bir sey xam nga lay tass sey bu haram far ak ay gel xam yu haram yu mais labat mais ñu ci labat dañ nek doxal xam nga affaire yu sey mo meuna tass nak jëmul ci tak parce que bu jëmon ci tak day sérieux ba sa partenaire do am benen fofu de la ko tek li de la ben wolof nan garab bu nara don ker nena lawbe du ko gis muko bari ko gor wallahi lay deug li nga wax moy deug mais tidiane ki boy bi dafa doyar mais tidiane est-ce que tamit ya ngi guen voilà di sa fonté ak sa ay fans tamit teju bi ni tamit est-ce que do am lum la xawa yaaka tamit parce que fans yi so dañuy bëgg dila am chaque jour fuñ nek dila gis xam nga dila safo di photo ak yow di wote ak yow tidiane ko wo dina jël ku bëgg photo ak mom est ce dina nango wala gis ko yomb na wala deet naka la demé lool non yow ak sa digënté ak ay fans bon xam ma sa nda am na ay fans hein non ñi nga xamné tara dal ñi ngi may bëggé bi ma def mu neex len fuma dem fu nek ma ngi len fay fekk ma ngi bëggé ak ñom ma ngi safoonté ak ñom xam nga ñoñu wacce sen bop comme man ni may wacce sam bop ñoñu tollo dal wa sant yalla ci côté bobu tidiane musul jafé té du mësa jafé wa ni la ko yalla bindé té ni lay mësa mel nak même bu succès bi gëna yok wa ñu am lu nekk lepp lu ñuy bëgg ñu am ko tamit tidiane ni la mësa mel té ni lay mel dara dal du tax ba tidiane changer ma ngi génn suma amé soxla fuma wara dem ma ngi koy dem parce que japp na né donaguma dara donaguma tous ba mu war ma yaaxal dara ba mu parfois damay dox sax ci mbéd bi wala jël auto diko dox nit man na nit dajé ak mo wala nit nek ci auto duma vidéo tidiane mo ngi dox tidiane mais kan tidiane dara dafa am xaliss wala tidiane dafa riche wala tidiane dafa am lu ngeen amul tidiane day dox man suma waré jugé fi ni dem fo xamanteni mom bu féké dafa xaw xëc ci tam woor ma ni mën na ko dox dama koy dox duma fi nek di jot tamay dox dem comme ñëpp parce que xalé bu ndaw la nekuma magetuma sama tank baxna dara jotuma damay dox da doxé sama soxla kuma dajé nga bëgg ma safuwanté ak yow boy vidéo ya xam lo mënti def c'est bon mais en tout cas man lima bëgg def dal dama koy def that's it comme je la quoi fo dafa toy war quoi mais di lool tamit yar bi tamit malgré succès bi amna quoi donté yégolo sa bop adio sa bop tek sa bop fo xamanteni peut-être ñi ñi dañ na no tidiane dafa jafé wala non wacc nga sa bop wané que ni yow amna fo jaar te fi nga jaar fofu dina fa ñew ci fin bi ni ngeen koy gisé ni ku doy war la nak dama ko jab ni rek mais moy sama sëri moy sama sëri après lool dina len ko découvrir lo ta bu ñe yeen ngi koy baye xel également sak aljuma ngeen di dugg ci page wala ngeen di xol ay statem di ngeen gis lima len di wax sëri jaaral len après xama ci fin bi da nga am ben hadith bo ñu may wala ben xam na koy mëna waxe ben sar bo ñu may tarim ñuko après fin bi quoi dinañ ci ñew gaay gis ne bling yeek chain yeek cab yeek verre yeek yoy benen la quoi lenen la personnage rek quoi sa ma job bi quoi degantan la demé nak xam nga boy bi dafa doy war ba the vibes wala you know the vibes I know the vibes okay te mu ngi non ni ngi ci li nga xamanteni mom moy ci pandaw émission bi nak ah ci pandaw interview bi ci pandaw kan moy tidiane show donc ñu defon déplacement bu am solo comme ñu ko yag di defé ak yenen artiste dess na yenen artiste ñu wara defal interview ngeen gëna xam ñam ñoy kan acca nak tidiane show ginaaw bi nga xamanteni laaj nañ kan moy tidiane fan la dooré ñaata abonné la am ñen da koy safo nak lay dundé lan moy tagoto ni nga xamanteni lan moy ce mot de la fin ba paré nak nga am lo ñu may voilà ñi xamal gaay wan tidiane benen facette bu mu yor té ñu bari xamuñu ko tidiane la ka ngay tagoto ak ñi nga xamanteni ño la doon baye wa ma ngi wax ma lay jajeufal bu baax dila wax thank you so much for coming and have an interview with me di gërëm di sant tamit képp ko xamanteni you following tidiane and di wax ne I love you all képp ko xamanteni ya ngi may follow lo dima bay xel every time luma dugal lu nek nga koy ngakoy safo waaw képp ko xamanteni tamit ya ngi gis video bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di gërëm Sénégal yépp di gërëm Gambien man mënuma dem without Gambien I can't go
anywhere without Senegalese. So my girl, both Senegal and Gambians. So di wax ni dal tiyan mo ngi ni moy sen dom ngeen japp ci bu baakha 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 xamne bartal xam mo bari go pouss bartal ci bari go pouss mo dem ñak pouss mo gëm na lolu waaw lolu la gëm donc ma ngi gëreem ñepp ha waaw di la beral gëreem bu baakha baakha baax yow sama gaay da dafa yag bu tay waaw depuis da mo escalade vacances ya ngoy bëgge ma ñew tok di la sétan di xol ni ngay jobé waaw admire la lol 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 ba yalla defal tay nga ñew defal ñeuk yaay ki ma ñeuk defal interview lolou dama ko mësa faté suma life ak fuma mënti tollu donc dama lay gëna gëreem bu baaxa baaxa baax baax di wax jaay ñu jëf yaa ño far gis nga mbikté contentement bu reey reey ci man la parce que wax nako ci biir wax man aussi bi may start émission bi wax na len ko may ki ko ñeuk defal interview parce que juggé wona Sénégal ñewun fi am ben séjour bu gatt mo waron def ma ñew ñu tejoon yoon ya dëgëntaan donc dañu gisé won fi wala demone tabakoto la won def tabakoto way wa ñewon tabakoto ñew xamulon gaay kan mo tidiane bobu ñu bari xamaguñu ko won ba liñ doon ñaan yalla suñu borom ma nga wax ci entrée bi yalla suñu borom mu ngi koy nangu nank nank donc mbékté contentement la ba tay mais tidiane tagu to nga ñu nga ñëlé ak sétan lan nga ñuy may comme hadith wala ban sourate nga ñi may bu gatt ñi découvrir gaay kan moy tidiane sow wala oustad tidiane sow acha let's go mu baye la gaay hadith wala alquran jaw yaay tan yaay tan nek nañ dem alquran bu pare ñu nañ def alquran ñu def alquran wa acha okay a'udhu billahi minash shaitanir rajim la uqsimu bi yawmil qiyamah ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره صدق الله العظيم تاي نيخنا لول ابنا سولو اماتينا سولو كوم نيم كو تام دي ديفي ني بري بيتيت بون جيسي سين ييم تاك بون جيسي فير ييم سول كاب بي نيك امريكان بويز ها غاينا باكي استك جانغنا صاح مي بور وون لن ني باسكو موسور ناكو واخ القران ci dënd bu mu ñëk tab lénen lu ñëw rek da fay xaj dëgantaan lénen lu ñëw rek di dugg ci dugg bu yomb waye lénen lu ñëw dang koy mëna digérer ndax don talibem wané na ni ajul bopam don talibem ak ci daara juñ jaar faté wul fim jaar faté wul également kim don ndax yalla sun borom moko wax ci alcorane fuma la mënti yob ak nit ñi bay xel buñ la mënti bay xel ak nit ñi safa buñ mënti am ci yow jappal ni sayidina muhammad mo la gëm mo la gën mo ñu gën ci lepp ndax yalla suñu borom bi mi tagg sayyidina muhammad tagul ko ci juddu tagul ko ci lenn ci jikko la ko juddu ci jikko bu rafet te ki jikko bu rafet la am ndax fatéwul dembu mënon na fe ñew mëna ma nono do ligéyo gambi wala bok sénégal la sa télé nek anduma ak ben micro te ma ngi télé di ligéy waye dama ñew tay defal ko ndax fatou ñu dembu ndax lepp dafa am fuñu doré mom xamna man xamna mbokk yi mbikté contentement la dilen jajeufal assalamu alaykum.